Salam guys, mala bambali sek, waw, ma ngi nuyu ñep, waw, di len wax na nak, tay ma fasiyene risque ci te de Dakar, comme niko Olof Ndiaye di waxe rek, ay ca simi la ci risque si. Damay risque, risque pour am succès, et dañuy risque, risque pour am succès, te bal mu top. Film. Sama satch. Essan bi ni wax deug yalla sañoy bom quoi deug yalla John sek xamna may kan xamna li may jaar ñi jëm nañu ma xam way ñi bu ma xam wa bom xol bu wayof te la bir ñak ka ñaan bañ ku lay jey manuma la wayal manuma la wayal amour yalla amour ay sek sama grand frère sama magla ñoo bokk ndey bay yow yap ndaw lek wa deug yalla ah bu fekke dama wax deug rek dina xaw bizarre trop ci nopp nit ñi way rok la gëna def du gara la expliquer les deux vraiment ñom ñaan ñep vraiment dama leen bëgg quoi ñom ñaan ñep dañ may rétal bo ma féké maçon yi di tabax ben kër tek sen barigo moy barigo yoy ñu def ndox mu ci meeku taat neen duggu ji di sangu waji di ñew ma genn daw bay fa sama yéré di daw ci mbéd ba ñu naan japp leen may daw mbiri di lang may daw di daw rek taat neen ba sama kër mbaxal bu am ay xawa ki yoy ay lungom ak ay yel yoy lolou bam lolou mbir la man je dirais les deux parce que ñaar yi dem ko ñu suivre vraiment ah ñom ñaar ñep vraiment kene mais da suma do choisir deugentat mom on deug yalla golden la choisir ah oui fess rek bu way bay fall bismillah Bilai wala bawa lo grau. Karena sama yang saya mau bawa, karena komedian lah tu. Wah me, John Sek. Kau kira kelabu? Di vrai, mana mau bayar federasi yang kau. Untuk ni, tak mau call kau kawan tanya mana nak mom, nak mau jumpa cerita. Semua kasih berdua jumpa relasi orang mau cerita kelaju. Lah bi ah man je dirais que waw parce que da ngay déglu musique avant nga xamné voilà amna lo xamantene yang ko ci doon jangalu bari vraiment da ngay def featuring ak ki nga xamantene classe santé bi day metti genre ay ak dessat xam nga ay dibak yoy non moy classe yu metti yoy ngay classe may way di classalé wa neex lool aw ma sen fay xawma lan la len wara wax luma munti wax dama koy xépp l'essentiel na ngeen xamné que je vous aime ah et que luma munti démé mom dina résister ndax yeen poli waaw fum tonni ma ngi paré clip bo xamantene je dis bien na len lèr clip bo xamantene amul ben am gisunu ko fi sénégal clip bobu non amugul yakaruma né sama gaay def nañ ko dé mom lay wadjal di wadjal benen son bu bes bo xamantene dama ci way Serigne Fall kon mouride na ngeen paré amna clip bu ñew son Serigne Fall bi ñew fekk ci len ci way ci magal gi sama gaay c'était super content na kon on se donne rendez-vous à la prochaine.